Salam alaykoum mbok yi ñi sétan sas na seen émission ñu ñoy yeen seen rubrique Bernard tay nak ma ñëw ci rek ci yeneen pla indi leen nak benen toggu bo xamné toggu maam la tay yag na bi ñukoy wax cërëmbum tay nak cërëmbum la leen fassiyene toggal waye nak man sama cërëmbum day am ndawal wax sama cërëmbum dina soxla ndawal dina soxla mbumu sap sap dina soxla jotté noflay dina soxla touti kéccax ak geej ju beur laaj pobar kani xorom ak tamaté ñamb dina soxla aussi tamaté luqati bi nak touti rek lay don dina soxla touti dewlin lol lay soxla pour sama ciere mbum ginaaw yoy yep nak may toge ciere ji nak dina soxla nak ciere li tax nak ñu naan ciere mbum nak ak sama lalo waye fi mini duma def lu djublu rek ci tal bi ginaaw bama tege non sama cin ci kaw furno bi gis ngeen ko damay sanni rek sama touti rek dewlin tax man sama ciere mbum dama koy rafetal li tax nak makoy rafetal di kuro ci moy jexta yi ni melone bu ñeuk ba melatuko da dan xel tubar fa kala ma sha Allah diw gi mais les comme que jettay melato ko jette no fly motax damay russi touti rek ndax sama sauce bu pare dalé rafet nañ len ci andalo gis ngeen non ma daldi tek sama dowlin ginaaw ba dowlin ja sansé gis ngeen ma daldi russi sama tamaté dag sama ben doomu laaj ak sama kani xéñ ak sama soblé daldi ci def sama tamaté nak dogna duma def rek lul daldi ñuluk suma ñulu gi né bam baxna ki lay def sama ndawal ndax buguma russi won ndawal gi muy waw ta cërëm bu am naño xamni ñuluk rek lañ koy toggé duñu ko russi kumu neex waye man li tax ma russi ko pour bëgg rek sama ciéré taru lolo tax mo russi ko ngeen non sama tamata ñamb jima jambon mom lay ñulu geeni sama cin bu daldi baxé rek ma def sama jette neuf lay djublu nak sama sap sap baxal sama ndox mu tang rek soti ci ba mu yabbi ma do ko def ci ndi djublu walé rek ci nokos bi fassiyene na dem né nak tay sama ciéré daldi lalo wa mbok yi ñi sétan sans ne rek sen télévision lampe fal chez nous pour Bernard gis ngeen nonu nak and na ngeen ci russi ba daldi russi sama tamaté gis ngeen bama russé tamaté bi def na ci laaj def ci kani xéñ dal ci sanni touti xorom ak sama soblé bamu dogeet gis ngeen ma jamb sama tamaté ñu lu geeku ko ginnaw ba ci la baxé gis ngeen ma daldi jël sama ndawal daldi ko ci def ndawal li russi wumako ben yoon dama sé sanni xorom rek daldi sanni ci cindi jeu sama jette neuf lay def ci ndax dafa wara ñor jette neuf lay dafa wara ñor ba xel ndawali dafa wara ñor gis ngeen non ma deub sama nokos waye bamay deub sama nokos gis ngeen ma da def sama kani pobar laaj soble ak sama kani salade waye gis ngeen def na touti kéccax ndax ciéré mbum bi bu ndawal la kon kéccax gi jarta ragné waye dama ko nokosalé sax ndax mu baña feñ
ci togg gi légui na duma def la luddul daal di djublu sama sap sap ndax sap sap bit dafa wara ñor gis ngeen nonu ginnaw bama defé sama ndawal gis ngeen ma def na jette na fly bi gis ngeen nak sama mbub ma dal ci sap sap bi ma dal di jël ndox mu tang dal ci soti bama ko soté ndox mu tang ba ségg ko gis ngeen ma raxasat ko ñetti ndox ndox mum day wex lolo waral ñu ci def ndox mu tang mi ndax mu yabbi waye bo defé ndox mu tang ba paré dang ko wara gëna raxasat melni ku koy xawa bomb da bo paré nak xentu ko bam sa dal di koy tank ba ndox ma jeex mom la jël nonu def ci cinli ginnaw lo gis ngeen ma jël sama geejji beur sama ben dog bu yam dal di ko ci sanni damay xaar touti rek sama nokos bima debbon nak ma dal di ko ci def duma djublu rek ludul nak dem sama ciéré mom mo ñaan non nako ba paré delo wat sama ciéré rek dal di lalo fekk sama sauce paré gis ngeen non nak def na nak li nga xamne nak mo wara mujju ci cinli moy nokos bi gis ngeen non ma deub sama kané ko sew dal di deub sama pobar sama laaj ak sama soble dal jël nak sama ketchax dal di koy deub nak ketchax gi wata bari ndax sama mbub dafa am yapp bama ko deubé bam mok na gis ngeen non def na ko nak ci sama cin di xaar nak cin gi nak dal di goss rek nak diw gi dal di genn rek paré mais nak man damay jël sama ben kané xéñ rek dal di ko ci teumbal nank nak mu gossalé ak mom da dafa am ño xamne dañu bëgg kané ba ciéré sax dañ ciy toj kané ku mu neex rek sama ciéré nak ma ngi ko laalu nako diko tay fé yak bi rek moy daal di dess inshallah ay ma ci